Assalamu alaikum internet yu sen media tv yi ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax ngeen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa baaxa baax dañ koy tambalé el tactico muy le sélectionneur national mom nak Aliou CISSÉ dafa am ay média yo xamanteni ci dañu bind jëmele ci mom ni actuellement Aliou CISSÉ mom sélectionneur national bi li nga xamanteni ci mo nek mbeubatam nekos tamit mbebetu fédération sénégalaise de football moy digënté bi ñu daat koy wëyel moy manam Aliou CISSÉ continuer di tok ci bop équipe nationale bu Sénégal nénañ sax CAN bu 2025 bi nga xamanteni ci mom lañuy wajal muy xéwa ci Maroc ñi nga xamanteni ci ñoy fédération bi ak Aliou CISSÉ ñom ñi ngi lidjanti wala ñi ngi négocier pour CAN bobu mom Aliou CISSÉ mu dess ci bop équipe nationale bu Sénégal daat leen di yobbu ci CAN ba nga xamanteni ci mo nek ci Maroc ñu ni Pape Thiaw bi nga xamanteni ci demone na ci CAN bi ñu gis ko ci staff bi Pape Thiaw bobu mom moy ñew daal di nek adjoint direct mom Aliou CISSÉ wala gaay loolu nan ngeen ko gisee Aliou CISSÉ ñu bayiko ci bop équipe nationale bu Sénégal mu continuer wala mu joge fi yeen lan mo ci seen xalaat gaay demb indina ancien international sénégalais bi nga xamanteni ci moy Roger Mendy mu wax ci Aliou CISSÉ daal ni mom bu doon mom mbir mi ci mom la dépendre mom Roger Mendy da fay bayyi Aliou CISSÉ mu continuer ak équipe nationale bu Sénégal mom nak Roger Mendy tay ay média ñëwaat nañ ci information bobu nga xamanteni ci joxewon nako mu ñël ancien international sénégalais bobu mom nak Roger Mendy néna man munima di wax tamuma di wax ci ko xamanteni ci sama collègue la bu may wax ci mom duma ko mën wala ko xamanteni ci dafa nek sama rak comme Aliou CISSÉ muni Aliou CISSÉ nak man ooma dara lo xamanteni ci man Roger Mendy mom la koy wax parce que lepp li nga xamanteni ci mo nekkul nu rulam lepp lu mu waron def Aliou CISSÉ pour équipe nationale du Sénégal mom Aliou CISSÉ def nako yag nañ ko critiquer ci jeuwum ci limuy coacher mais luñ ko blâmer Aliou CISSÉ dal ci ni nga xamanteni ci non la mené def mbiri ci nimu waré ni nga xamanteni ci mom non lay gisé mbiri Aliou CISSÉ mosul décourager té ci nonu mosul bayyi non la jappé ba gis ngeen ni gagné na CAN bu ñëk pour Sénégal muni ba gannaaw gi sax Aliou CISSÉ ñu tab ko mu bok ci entraîneur yi nga xamanteni ci ñoo gëna xarañ fi ci Afrique muni loolu nekkul lu ndaw pour man lay wax man Roger Mendy bu doon nak mbir mi ci man la dess man damay liggéey ci continuité té continuité mom moy bayyi Aliou CISSÉ mu continuer liggéey ak équipe nationale du Sénégal continuer di nek ci bop équipe nationale parce que néna Aliou CISSÉ mom c'est un garçon bo xamanteni ci mom Roger Mendy daf ko respecter daf ko bëgg loolu wala mom Roger Mendy lool la wax ñun nak suñu position mosul changer donte ñun nak ñen ñi bokku ñu position comme ni gaay di bindé ñom sen position ci commentaire ak sen gis ñun suñu gis nek luddul Aliou CISSÉ li gëna rafet moy mu daal di démissioner parce que objectif yiñ ko dagalon ci CAN bi ak ci Coupe du Monde bi atteindre ci ben té match yi nga xamanteni ci yeen say mom lañuy toggé ci compétition yu mat yi match yoy Aliou CISSÉ moy ndërmélal équipe bi boko jëlé Coupe d'Afrique 2017 nga jël ko Coupe d'Afrique 2019 biñ ñuy door ci CAN bi nga jël ko ci Coupe du Monde bi nga xamanteni ci 2018 la woon wala biñ ñuy éliminer ci carton yi nga jël ko tamit ci Coupe du Monde bi nga xamanteni ci mo passé contre Angleterre jël ko tamit ci CAN bu Côte d'Ivoire match yoyu ñu ci tax ñu ñak ñu tok ci compétition yoyu yépp Aliou CISSÉ ci bohom daf tay def ay ngandi erreur wala loolu nak mom motax ñu japp né ak équipe bi nga xamanteni ci yor nañ ko ni buñ amul lu gën Aliou CISSÉ wala lu ko gën moy manam ci gis je ci tactique ci li nga xamanteni ci mom lañu xaar deug deug ci coaching wala japp na ni dinañ am yenen trophée donc gaay mi ngi non ku nek ak ni nga gisee mais ñun loolu mom mo nek suñu gis ci mbir mi budé sibor mi nga xamanteni ci moy Erling Haaland Haaland nak mom meninam ba légui ci la né ñom nak Manchester City dembu dañu wal Luton Town 6-2 Haaland duggal 5 buts Kevin De Bruyne def 5 passes décisives équipe dal bu amé ko xam passe 4 la mëna passé am ko xamanteni ci dougal kat la mëna dougal japp na ni équipe bi ñi dajel dina am problème dina indi saaku duy ba bëgga dé Haaland nak gaay 2022 la ñëw ci Manchester City Haaland ci 83 match ak Manchester City gaay Haaland 79 buts la dougal ñaari saison képp la defugum ci Manchester City té gis ngeen ben saison bi nga xamanteni ci la nek ni wala ñoo ngi ci digg bi saison bi jeexugul Haaland nak ma ngay wëy di wone bofum té Haaland fanyé blessé won na tok lu yag footballul mais Haaland amna 79 buts ci 83 match ak Manchester City ak lu tollo 15 passes décisives mom ci bor Norvégien bi budé entraîneur bu Chelsea muy Mauricio Pochettino
Pochettino néna gannaaw ñett ba ñenti at Liverpool ñak na Ligue des Champions, Liverpool ñak na Europa League, Liverpool ñak na ay titre yo xamanteni ci yu bari la. Mais nak néna gannaaw gi gis ngeen Liverpool dafa jël ay trophée yu bari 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 gannaaw bam ñaké yenn trophée yoyu. Mune nak Liverpool bobu lutax ñu ñak yenn trophée yoyu dem ba gagné ko moy dono am projet bu leer té ñom dono gëm projet bi nga xamanteni ci la nek liggéey ci batay gis ngeen Liverpool toll fi mu toll. Mune nak lool exemple la. Exemple la bo xamanteni Liverpool équipe bi dono war roy ci mom rawati na Chelsea. Néna nak ni nga xamanteni non la Liverpool liggéeyé ba yexsi fi ñu no tamit Chelsea loolu lañu bëgg def. Loolu lañu bëgg def mom nak la nga xamanteni mom la Liverpool don bal Klopp muy ñak ay trophée mom japp na ni mom Pochettino actuellement lool lay préparer ci mental wa Chelsea mu mos tamit même bu ñaké ay trophée ay trophée ay trophée ñu bayiko mu continuer parce que jamono mi ngi ñew mom japp na ni mom Pochettino trophée yi nga xamanteni ci Liverpool jël nako ak Klopp mom war nako mëna jël parce que néna équipe bu ay xalé la yor équipe bo xamanteni ci actuellement da no nek ni liguey pour équipe bi téggu ci ray yi. Bude entraîneur bu Paris Saint-Germain muy Luis Enrique nak waxna laj nan ko ci Marquinhos bi nga xamanteni ci Bayern dañ ko bëgg muni fi ni ci Paris Saint-Germain bima nek bo topé histoire club bi joueur yi nga xamanteni ci jogé nan fi moy joueur yi nga xamanteni ci dañu amatul contrat ak Paris sen contrat dafa dem ba jeex en général ñoñu ñofi jogé wala joueur bo xamanteni ci club bi mom mo la bëgga jaay. Lolou nak gisumok ci Marquinhos mom motax ma gem ni Marquinhos da fay tok continuer ak Paris Saint-Germain. Nena Marquis grand joueur la bo xamanteni dafa am solo pour sen club bi muy Paris Saint-Germain. Nena mom Luis Enrique bu déssé ci mom Marquinhos da fay tok continuer liguey ak Paris Saint-Germain. Budé entraîneur Liverpool bi mo don wax légui muy Klopp nena joueuram bi nga xamanteni moy Wataru Endo nda nan la. Nena mom bëgg na Wataru Endo to continuer ci Liverpool ci num gëna yagge signewat fa sax benen contrat bo xamanteni ci contrat à long terme la parce que néna mom Wataru Endo kuko gis actuellement ni muy footballé nga nan ki mënul am 31 ans parce que dafa mom yaramam ba paré machine la joueur la bo xamanteni ci dal mom club bu sañon Wataru Endo bobu da fay tok continuer ak club bi. Club nak mom waxna ci Chelsea bi nga xamanteni ci entraîneur Chelsea waxon na ci mom légui muy Pochettino mom nak club néna mom fim toll ni dafa ñewantal wa Chelsea parce que néna Chelsea mérité wuñ actuellement ñu leen di critiquer mérité wuñu ñu leen di blâmer. Néna ci final bi jouer nañu match bu baax def nañu un très bon match. Néna mom dal club bu gisé ñuy critiquer Chelsea néna daf koy metti néna kérok gis na ci kanamu Pochettino entraîneur bo xamé tane ci paré na pour daal di yëkëti club bi mi ngi nonu yaay gannaaw mo lutio Pochettino mom club mom mo wax ci club bom nga xamé tane ci moy Chelsea néna dal mom wax deug fa yalla daf leena ñewantal parce que Chelsea am nañu équipe bo xam bu baax la te Chelsea mën na def ji ay jaloré. Boudé benen entraîneur mu nek entraîneur Manchester United muy Eric Ten Hag. Ten Hag nak laaj nañ ko niko actuellement dafa melni équipe bu bes bi nga xamé Chelsea mo jita Manchester United te Sir Jim jita ko dal la fay bëgg jëlé indi benen entraîneur parce que lool média yi ñong koy bind mom Ten Hag muni man degluuma ay rumeur doxuma ci ay rumeur Manchester United dan ma tab ma nek sen entraîneur ñu am projet ñu am tamit contrat bo xamanteni ci jeexagul man lima war moy liggey lay def te gis na ni limay liggey ma ngi gis ndeerign te buñu démé ba ci kanam ndeerign bobu budé yeen gisulen ko yeen digen ko gis parce que ndeerign la bo xamanteni ci du mëna neboti da fay feñ mune nak man ci nonu lay doxé mune ñi xamanteni nak ñom ño yor bes Manchester United ñom waxna ak ñom te damay waxtaan ak ñom xam nañ liñuy liggéey xam nañu tamit fiñu jëm ñom wolu nañ ma man do tamit amna ci ñom confiance mom nak Ten Hag sœur jëm bobu waxon na carrément ni mom wolu na Eric Ten Hag parce que Eric Ten Hag mi ngi ci yoon bi te mom actuellement li entraîneur bi liggéey neex nako te ñom danaka ño bok li nga xamanteni non lañuy gisé football bi. Eric Ten Hag nak wax na ci joram bi nga xamanteni moy le brésilien muy Anthony néna Anthony dal dama ko ñewantal te mang koy jappalé ñing koy jappalé ci ni nga xamanteni ci non la waré parce que Anthony bam nekké ci Ajax ay match yu reuy la fa daan jouer daan duggal ay but daan def ay passes décisives gis ngeen ko Ligue des Champions ak Ajax ken daw ko mëna téy top joueur la joueur bo xamanteni dafa bu nekké ci forme ben défenseur mënu ko téy mom nak Anthony dañ ko wara jappalé gën ko fital may ko doole pour mu ñëwaat ci niveau boobu nga xamanteni si nekkoon na ci mom entraîneur bu Manchester United mu nekk Eric Ten Hag mom moo wax loolu.
ñu jéxalé ko ak milieu terrain anglais bu Real de Madrid bi nga xamanteni si moy Jude Bellingham nak gaay ba ni ñëwogul ci entraînement de groupe bu Real de Madrid bi liñ ko gis rek moy muy def ay entraînement individuelam loolu mom motax média yi nek fa ci Espagne di poser wu question nan match bi nga xamanteni si Real de Madrid daf koy wëra jouer contre Valence est ce que match bobu Jude Bellingham dina ci bokk comme ni nga xamanteni si mom joueur bi nonu lako bëggé parce que mom Bellingham ba tay séance d'entraînement bi nga xamanteni si Real de Madrid def nañ ko tay mom anglais bi nekul won ci entraînement de groupe bi mu nek nak nouvelle bo xamanteni si neexagul dara parce que ñi xam ñoy wa Real ya xamanteni nañu Bellingham ñëwaat ci entraînement collectif bi Bellingham us tamit média yi non lañuy bindé ni mom joueur bi mom ci bofam dafa yakamti waati ñëwaat ci entraînement de groupe bi parce que match contre Valence mom Jude Bellingham dafa bëgg bokk ci match bobu mais gaay ba légui Bellingham ñëwaatugul ci séance d'entraînement de groupe bu Real de Madrid bi gaay sen média TV le woy leen di abonné di aimé blé neexu tamit ngeen di partager.